dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyiko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. yàlla kattan leen. bokki julli ji gannaaw bu nu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal ñun ñëpp suñu diggante ak moom te yàlla na yàlla jaar ci suñu diggante ak suñuy moroomi jaam ba toppante bi muy wax ne dañ koy toppante ba balaa kenn dugg aljanna mu seet lépp loo xam ne da nga ko ëmbaloon nit ëmbukaay googee mu tàggale ko yow nga dafa dugg aljanna yàlla nañu yàlla tàggaleek moom fii tomb bi ñu fas yéene fàttalante tey tomb la bu fi jaaroon bu yàgg a yàgg waaye ñu delloosiwaat ko li tax ñu delloosiwaat ko nag mooy dafa yeesaat la xewoon ba taxaw ñu leen ci waxtaan daa yeesaat ba ñu ñuy tuddee ay woroomi xam-xam bëgg ci indi ay wuute te bokk yi woroomi xam-xam mën nañoo bañ a wuute mën nañoo wuute waaye mën nañoo bañ a werante itam bu fekkee lañ xam ñoo ko bokkandoo xam mu tudd xam-xam bu fekkee xam-xam la tudd yoonu wañ cay jaar moom ñépp ko war a bokkandoo xam suñ demee nag ba kenn ku ci nekk yem ca fam ca mën a yam ñey jàll it dañ cay daldi sut ña taxaw te tomb boobu mooy li ñuy wax takkub suuf takk soxna te kenn bañ koo yëg bokk yi soxna bi yàlla diglee jaarale ko ci làmmiñ yonent bi te fekk laata yonent bi ñëw sax takkante doon na am waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee indaale lislaam daf ko wutal ay yoon yu ñu koy jaar ba lislaam nangu ne lii mooy ak takk ba ñoo ñëw ci liy waral ñu ne lii mooy ak takk mbirum fas ab sëy ak lañ ci séentu ne mën na caa juddoo li ci daje ci ay yiw ak luy musal nit néew na mu mën a daje fenn loo xam ne yàlla wàcceegul ne ko ci kaw suuf néew na mu mën caa daje la ci jiitu mooy dana tax nit ñu bari xamante te yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne ñun nit ñépp moo xam muy góor walla jigéen lu ñu soree ay réew ak i dëkkuwaay lay jiitu ci suñu mën a jariñante mooy ñu xamante lay jiitu ci ñu mën a jariñante mooy ñu xamante ba noppi koo xamantee la gut néew na mu mën laa jariñ dara wala nga di ko jariñ dara moo tax ab sëy ak xamante da ciy am na ñoo xam ne seen soxna fa ñu ko jële kii man ak suñu borom dëgg moo ciy feeñ xamante lay tàmbalee ba ëpp say dox ca njariñ tàmbali caa juddu te li féete kaw ci njariñ lu nit di jariñoo ci kaw suuf mooy ñëw ci kaw suuf si bala moo jariñu day ñëw ba noppi te ñëwu ko ab jullit ci ab sëy la war a jaar bu xamante gi jàllee ñaari wet yépp xamante wetu ku góor ak ku jigéen ki bay séq ay teraanga ak njëkk ñaareel ba lañ cay gën a jublu mooy ñoom ñaar ñoo am ak njaboot jur ay doom la ca dolliku mooy bu nit ki amee soxna walla jigéen ji am boroom kër dana tax mu gëmm ay gëtam ci dugg ci xool leneen walla xool keneen loolu soxna mënal na ko nit boroom kër mënal ko nit waaye dana waral it cër yi nga xam ne yàlla daf koy àtte ak jaam ñi bu ëllëgee cër boo xam ne takk soxna walla nit am boroom kër dana tax bu ëllëgee layoo ba du metti na war a mettee waaye it bokk na ci li ci gën a am solo
mooy kenn ku ci nekk sabab lu ci ak njaboot junj naa ko léegi ba bokk ci ñiy yokk bu ëllëgee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne bu ëllëgee day puukarewu ci kanam moroomi ay yonentam alayhimu salaatu wasalaam ci di leen wan ne maa leen gën a bari le aw nit loolu ku ne war naa fexe ba sa astur dem ca boo def jullit tam jaar fa mu war a jaar waaye bokk ci ñi fi bàyyi aw nit it ñi fiy jaamu yàlla ci kaw suuf di dundal suuf si it ab sëy dana ca bokk bu fi amee am doom bu fi amee ak njaboot moo tax ci tënk daal wolof tënk na ko ci baat yu am maanaa yu xóot te gàtt neex a jàpp bokk yi tey nit ki su amagut soxna defar kër yi nit ñi am wala mu dàqale leen ko du tax ñu ne diw am na kër waaye su amagut kër gu mel ne këri nit ñi wala mu gën ko it lu mu ko yées su amee soxna dañ naan diw samp na kër wolof li nga xam ne soxna moom daf ko tuddee kër far su nit ki amagut soxna te am kër gu mel na mu war a mel du tax ñu ne amagul na kër samp na kër déedéet waaye kañ lay tudd ko samp kër mooy bu amee soxna te amagut sax néeg bu mu ko dugal waaye kër baayam la ko yóbbu ñu ne diw samp na kër wolof moom soxna moom far kër la ko tudd waaye bu ñu yemoon ci aayab alxuraan bi nga xam ne yàlla daf koo daa tudde nit boroom këram wala nit soxnaam mu boole ko ci kéemtaan yim wàcc ci kaw suuf nit war caa xalaat jëmmi suñu borom ji boobu doyoon na sëkk ab jullit tënku ca waaye bokk yi bu ñu déggee baat yu suñu boroom jëfandikoo ci aaya boobu day mel ne lu xóot la ndax dafa wax góor ne ko bokk na ci kéemtaani suñu boroom mu jële ci yow moomu yow góor keneen te nit ki dëgg-dëgg luñ jëlee ci jëmmam ji fu mu ko fekk bu fekkee xam na ne ci moom lañ ko jële daf ko war a wormaal daf ko war a fonk daf ko war a teg fa ñu ko tegloo dal ne ngir lan loolu mu jële ci yow daf koo def ngir mu doon sa dëkkandoo doon sa wéttal loo tàng ci bitti ndax liggéey bu metti boo fa yendoo ak xat-xat yoo fa jànkoonteel boo dellusee ci kër gi fekk ko fi mu dalal sam xel loolu sallallahu alayhi wa sallam dund na ko te moo gën a mat ci nit ñi ak li yàlla bind lépp bi ko alxuraan yi tàmbalee dikkal lam gis xamut malaayika la wala lan la wala daa jommi bu yàlla waajalutoon ci xamam ak kàttanam ku toll ne soxna Khadija radiyallahu anha yàlla rek xam nu mu doon demee waaye loola ab nit mën na caa jàpp xam ne ñooñu mënuñoo ñàkk ba mu ñëwee nettali ko xaw a tàggoog sagoom te fekk moo ko magoon loolu sax taxoon na mag ñi bu njëkk bu ñu daan wutal ni soxna de su ko wutal ku musta dem donte moom la ñëpp gën a taamu léegi waaye dañ ko daan kon bokk yi kooku ci tënk bu gàtt mooy soxna nag lenn ci waroom xam-xam yi nee nañu boroom xam-xam yii fi nekk ci jamonoy tey ñoom gisuñu fu ñu aayale takku suuf bokk yi loolu njuumte lu mënu koo weesu ndax téere yi ñuy jëkk a jàng mu duñu jàngal ponki ab sëy tudd ca fenn fuy niru ak war a mën a takk ci suuf loolu day am na aayab alxuraan bu ñëw wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy leeralal kan ak kan lañ war a takk ndax du jigéen ju ne lañ war a takk mi ngi tàmbale ci yaa ayyuha nabiyu yaa ayyuha allazina amanu ida nakaxtumu almuminat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taatadduunaha muy mbirum passé waaye su fekkee ku ñu war a takk la aaya boobu dafa wax ne yow yonent bi alayka salaatu wasalaam ak jullit ñépp kuñ ci mayeti soxna te gisee gut ak moom mu fase ko ci diggante bi kooka yedda waru ko
pas-pas rek a fa jaaroon daal di wax ñi ñuy takk ba war a ba pas-pas di fa jaar ba fecc di mën a am tuddal na ko doomi baay tuddal ko doomi bàjjan tuddal ko doomi ndey ak doomi najaay dal ne ko ak jigéen ju ñëw yow yonent bi alayka salaatu wassalaam ne la may naa la sama bopp kenn bañ a fekk kurnu yow ak yàlla waaye nee na ko loolu nag moom xaalisatan laka min dunil mu'minin loolu ci yonent bi lay am bu dee ñun niti ordinaire yi nag téere yi ñuy jëkk a jàng am na ci téere bu ñuy wax bu siiw boo xam ne bari nañu ko jàng ci ndaw yi mooy risalatu ibn abi zayd al qayrawani buntub sëy fasub sëy ak feccub sëy ma ngi ko tàmbalee laa nikaaxa illa bi waliyin wa sadaqin wa shaahiday adlin yooyu moo tënkub sëy nee na laa déedéet du ma sa am du mën a am du mën a nekk ñu ne ko lan mu ne nikaaxa laa nikaaxa laa jooju ñu jàng naxu xam nañ lu mu doon ci nikaaxa dafa ñu wax ko masque yet ci kaw mooy loo xam ne lu dul li muy bëgg wax mënut a am sëy boobu ab sëy balaa am ki ñuy may soxna day am ki ñu koy may am ndax loolu doy na déedéet su loolu doyoon teg ko suuf mën a am ndax day ñëw ne ko bëgg naa la mën a ko may naa la sama bopp mu jeex déedéet waaye daf ne faw mu am kilifa koo xam ne moom di maye moom ngay ñaani mu may la ki ngay ñaani mu may la ki nga ñaani mu may la bàyyi moo ci jiitu bàyyi bi jur ak kum ne demal mu may la su fa bàyyi nekkut faw ñu bàyyi bokkal nekk fa bañ jeex tàkk ñu bokk ak moom ndey nekk fa bu ñu amut ba jeex tàkk ñu seet ci biir bokk gi ñu bokk ak ñoom meen wala ñu bokk ak ñoom gañe ni ko sharia toftale ku dem ci borom xam-xam bu mu dëkkal mën na koo leer la ni ñu tegalooyee muy kilifa kon faw nga dem ci ki moom ne ko may ma ñaareel ba loolu boobu daal moo ci gën a am solo am ko la ko may koo xam ne moo ko war a maye ak can topp ca mooy li ñuy joxe jox ko jigéen muy alalam moom la alxuraan di leeral banaan wa aatu nisaa sadaqaatihinna nihlatan ak ay seede bokk yi nag seede yooyu moo am jafe-jafe tuuti ndax ñiy seede ab sëy lum néew na fa ñaar nekk ñu maandu ñoo xam ne xam nañ ki ñuy maye xam ki ñu koy may xam nañ ki ñuy maye xam kañ koy may su fekkonte ne ay seede mooy mbooloo mu bari kat nit mën naa ñëw rek ci gataay ne may leen ma kii ñu daal ko koy may mu ne fekk ngeen ko ñu bari sax bu ñu leen joxee kàddu ñuy seede ci nit dañ naan wa ma shahidna illa bima alimna daal di répété aaya ba bàyyi Seydina Yuusuf waxoon wa ma kunna lil ghaybi xaafidin wala ña jàppoon Benyamin mbokkum Seydina Yuusuf alayhi salaam inna ibnaka saraqa wa ma mu ne daal ne wa ma shahidna illa bima alimna fa qulu ya abana inna ibnaka saraqa irji'u ila abikum fa qulu ya abana inna ibnaka saraqa kon seere yooyu waxuñu nit ñëw rek ne kii mooy sama nijaay wala mooy sama baay képp te fekk dañoo teg li ñuy wax diil boo ko déggee ci anglais mooy loo xam ne da ngeen caa juboo door a ñëw nga ñu ne fekk na ni gone yi daan fooye fekk na yaay sama baay mu ne fekk na maay sa yaay di la wooyee yaay nga di ko wooyee baay wala ndey gone yi làccantu dañ koy def naan fekk na maay sa yaay mu ne waaw góor ne fekk na maay sa baay mu ne waaw naa ko bàyyi bu nee bàyyi mu ne booy di wuy ñuy fo ñëw rek ne kii sama nijaay moo ma ñaan sil te fekk dañoo teg diil mi ngi am jigéen jiit ne kii mooy sama bàjjen wala mooy sama tànn te fekk dañoo teg diil mi ngi am waaye seede yi dañoo war a xam ku góor ki ñuy may soxna ak ka ko koy may xam jigéen ji ñuy maye ak ndeyam ak baayam bokk yi kilifa lu mu ciy wàññi lu mu ciy jariñ mooy
in xiftum shiqaaqa baynihima saa bu ñu demee ba nga xam ne ci nëtu des ci guy jafe-jafe tàmbali naa am nga xam koy seeti waaye koo xam ne ci garam place bi dong la nga ko fekk mu ne maay bàyyam garam place ko fa indi mën naa dem ubbi beneen garam place nekk fa wala ñu déplacé ko mu liggéey ji feneen su jafe-jafe amee ku ko lijjanti ci koy dem moo tax sharia du juum ci dara du taxaw ci dara ku xam li sharia tëral itam buy waxtaan te xam ko xam gu wér du juum mën naa bañ a juum waaye bokk yi sëy boo xam ne xamuñu kii kilifa gi seede yi ko seede xamuñu ki ñuy maye xamuñu ki ñu koy may loolu bokkut ak seede lii ma jëkk a wax bokkut ak kilifa moo tax farata la lu ñor xomm la ci yii may bëgg a tudd ci lay jeexale ndax mu neex a jàpp ku ñëw na la dama bëgg nga mayal ma ab sëy te bokk yi jafe-jafe yooyu bari na lool ñëw ci jàkk rek ne maye leen mayal ma ko tudd nangam nga nangam def ab lis ñu ne ku ciy tege ñu ne diw ñu ne ku ciy tege ñu ne diw duñ laaj ba xam ñi ñuy maye luñ bokk duñ laaj ba xam góor gi jullit la am de duñ laaj ba xam jigéen ji miñ ci ak buum wala déet wala mu yor alal joo xam ne ka ko joxoon lam ca jublu mooy bëgg ko soxna wala déet ak buum tenj ci la bokk yedda ci la bokk déedéet dañu naan mënum rek te bokk na ci lii tax seere yi xam lu ñuy seere bu ñuy mayee ñu wax ca kaw jëfandikoo kàddu yoo xam ne dañuy xam ne kàddu yi maye la diw la ñuy maye doomi diw ak diw te it ñu laaj ñay maye laaj ñi ne maye leen mayal ma diw ay preuve yu leer yu wane ne kii mooy kilifa gi moo sañ a maye ak ki ñuy maye ndax tollut ci nekkut ci ëmb nekkut ci buum lu mu bokk ak moom ak jën diine la borom këram bi ñu koy bëgg a may nekk ak ndax nangu nañu maye ko waaye bokk yi sëyub suuf dem ci koñ rek ragal dem sa kër ne maye nañ ma soxna ndax benn si ñeente nga ak sa soxna benn soxna ci lay yam te bokk yàlla mu bind nit moo gën a xam nit yàlla fi mu ne na doon kenn moom la mujje mooy su la wóoree ne yow mii mënoo yor lu ëpp kenn ci sart yi ñu yore yépp su boobaa kenn moo gën ci yow waaye jëkkewut ci lim bi nee na ñam ci kenn su fekkee nag ñi nga xam ne lu yàlla tëral ñu ne am na lu ko gën a gaaw wala am na lu ko gën a baax njuumte du weesu ci ñoom benn yoon si ñeente ne benn ci laay yam jigéen moom siñe naan ci jënd jëkkër laay yam li fekk maa ngi ci buum loolu moom du ko siñe moom góor gi mooy siñe ne kenn laay yam muy yow waaye bokk yi jigéen ñi nga xam ne dañ koy kaas yépp koo ci laajoon mbubb ma nga xotti woon ca tam xaritu daaw jégg wala tabaski daaw jégg duutu xam fu mu nekk yëmu ca dem na ba xam ne menn mbubb mënu see yam te yàlla moo gën a xam ñépp te bu ñu bëggee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bari dañu weesu kenn moom danañ weesu kenn te li ëpp ci ñi bañ ñu wutal leen wujj yi ba tax seen borom kër di dem di takk suuf ñu ci ëpp seen i ci daan wujje ñu am doomi baay waaye lu waay ragal soxna du su ko ragal mën nga ko rus nag ndax koo xam ne ñépp ko bëggoon mu tànn la si ña koy bëgg la yow kenn loolu yaakaar mënu ko weesu war nga rus ci loolu ñaareel bi it loo ko jox mu jàpp ca bàyyi seen kër te bu ñëwee ba demee seen kër buy delluwaat ci yow dana maa ngi ñibbi jàppatulu seen kër la dëkk loolu it jar na rus sa soxna waaye soo bëggaatee wut keneen te yàlla santaane ko nga di jullit danga ci wax ak moom wax ju leer teel ko koo xamal waaye teg ko suuf dem cib koñ rek ne ko nañ ay preuve yu leer yu wane ne kii mooy kilifa gi moo sañ a maye ak ki ñuy maye ndax tollut ci nekkut ci ëmb nekkut ci buum lu mu bokk ak moom ak jën diine la borom këram bi ñu koy bëgg a may nekk ak ndax nangu nañu maye ko waaye bokk yi sëyub suuf dem ci koñ rek
ragal dem sa kër ne may nañ ma soxna ndax benn si ñeente nga ak sa soxna benn soxna ci lay yam te bokk yàlla mu bind nit moo gën a xam nit yàlla fi mu ne na doon kenn moom la mujje mooy su la wóoree ne yow mii mënoo yor lu ëpp kenn ci sart yi ñu yore yépp su boobaa kenn moo gën ci yow waaye jëkkewut ci lim bi nee na ñam ci kenn su fekkee nag ñi nga xam ne lu yàlla firal ñu ne am na lu ko gën a gaaw wala am na lu ko gën a baax njuumte du weesu ci ñoom benn yoon si ñeente ne benn ci laay yam jigéen moom si nga naan ci jënd jëkkër laay yam li fekk maa ngi ci buum loolu moom du ko signé moom góor gi mooy signé ne kenn laay yam muy yow waaye bokk yi jigéen ñi nga xam ne dañ koy kaas yépp koo ci laajoon bu ma nga xotti woon ca tam xaritu daaw jégg wala tabaski daaw jégg duutu xam fu mu nekk yëmu ca dem na ba xam ne menn buub mënu cee yam te yàlla moo gën a xam ñépp te bu ñu bëggee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bari dañu weesu kenn moom danañ weesu kenn te li ëpp ñii bañ ñu wutal leen wujj yi ba tax seen borom kër di dem di takk suuf ñu ci ëpp seen i ci daan wujje ñu am doomi baay waaye lu way ragal soxna du su ko ragal mën nga ko rus nag ndax koo xam ne ñépp ko bëggoon mu tànn la si ña koy bëgg la yow kenn loolu yaakaar mënu ko weesu war nga rus ci loolu ñaareel bi it loo ko jox mu jàpp ca bàyyi seen kër te bu ñëwee bu demee seen kër buy ñibbi buy delluwaat ci yow dana maa ngi ñibbi jàppatu ne seen kër la dëkk loolu it jar na rus sa soxna waaye soo bëggaatee wut keneen te yàlla santaane ko nga di jullit da nga ciy wax ak moom wax ju leer teel ko koo xamal waaye teg ko suuf dem cib koñ rek ne ko nañ ci juboo ñun ñaar kese kenn bañ a yëg loolu bokk yi mënta wér dañ ko war a siiwal ndax bu ëllëgee gi si biir buñ leen séenee ngeen ànd yi dem ci oto ñu bañ a bàkkaar buñ ko gisee mu tollu diggante mu bañ a bett kenn suñ gisee mu yor doom ñu xam ne maye woon nañ ko léeg-léeg ñu takk suuf ba mu mati at góor ga faatu wala jigéen ca faatu bu góor gi faatoo jigéen ji ñëw ànd ak doomam ne moo ma yoroon lan moo koy firnde jafe-jafe tàmbalee am su jigéen ji faatoo góor gi ñëw ne maa ko yoroon ñii samay doom la ñiit jafe-jafe mën naa am moo tax lu ñuy bàyyi xel ne faatu moom mi ngi ñëw te du wàññi ko mukk te mag mu daan ñaan ci ëpp sëy daana wax ne yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ca waaye xam nañ ne moom faw tàggoo day masa am kon takk ko suuf mënta wér ndax takk ko suuf moom kilifa du ko fekke moom ndax kenn du nangu ñu takk sa doom wala sa doomi mag wala rak wala kuñ la bàyyele ka koy takk naan na yem suñu diggante kese loolu kenn ku yiw du ko nangu moo ne jenn jigéen ji it wër sa nangu ñu koy takk ko suuf mel ni moom daa am lu sikk ci moom ba waaye bëgg ko siiwal bëggul ay bokkam xam ko bëggul ñu bokk seen bokk xamante loolu itam jigéen jiw du ko def moo tax ab sëy bi lislaam santaane ne mooy ab sëy ba ca jëkk mooy góor day dem wuti doomu aadama ju jigéen doomu aadama ju jigéen it dem ci góoru doomu aadama tañ bañ a bokk li alquran wax ne ku ko bokk ak nit doo ko takk soxna xurrimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum ba aaya ba àgg ak yeneen yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla déggloo ay waxam moo ko ci dolli ca ne képp koo xam ne sooy góor muy jigéen mu leen dencante du ngeen mën a bokk di wujje nit ak bàjjanam nit ak tàntaam nit ak najaayam mooy tànta mooy nijaay ju jigéen nit ak ku bokk ak ndeyam baay wala ndey ak baay wala baay kese ku ne xam na ni mënuñoo dencante waaye noonu lañ leen tere it yonent bi tere ko ñu bokk genn góor gu leen yow ak bàjjanam kon lim bi bari na koo bokkal benn baay koo bokkal jenn ndey
ba lim bi alxuraan wax àgg. moo tax jigéen ji ñuy maye dañ ko war a laaj tey wax li ñuy wax ca kaw ñëpp di dégg dañ naan sëñ diw mayal mu ne ngonom na bisimilah àggal na kenn xamut li ñuy seere lan la ñu ne ki ci topp bisimilah mu ne ngonom ne àgg na kenn xamut la mu wax lu mu doon kuy dem di seere it doo xam looy seere li ci dolli ko mooy ki ñuy maye li ci ëpp du ñu wax doomi diw ak diw la ñu xam ne doomi diw ak diw lañu doon maye waaye ab liste lañu yor rek ki ci topp ñu ne numéro 2 ñu daal di maye séddale lañuy séddale jox la waa jàkka ji leen di jox wala si jotaay ba loolu amu ki solo ndax fi mu toll nii ki fexe ba sëy boobu am mu nangu koo maye nangu koo seere muy teg ko suuf la ñuy def ay caaxaan la te mënu ca génn ndax moo ko daganal te araamal ak daganal nag dañ koy bàyyee loxoy suñu borom alquran ak yonent bi na sallallahu alayhi wa sallam. bu dee fii ci bokk taaliba it am na këyit wu siiw woo xam ne dañu Sëriñ Tuubaa ko bind nga xam ne kenn moo koy jàng bokk yi këyit woowu am na ay jaaxle yu ci am ba ñuy xam kan ak kan la ci Sëriñ Tuubaa masa maye kan ak kan la ci Sëriñ Tuubaa masa maye jàng ko muy moom ndax gis nañ ca qabiltu wa raditu wa hamidtu wa shakartu loolu kii wuutu ki ñuy may man na ko wax amsaktu bi maarufin wa sarraxtu bi ixsaanin ma nga ca këyit wa ak imsaak ak tasriix nag ni ñu dajee ci benn mbir jaaxal na ñi koy seetlu nii ci am xel kese ak di jàng mbind mi amsaktu bi maarufin wa sarraxtu bi ixsaan imsaak bi maaruf mooy yor ko ci njëkk ak teraanga soo ko muntatoo yor ci njëkk ak teraanga tasriix ko bi ixsaan tàggoog moom ci jàmm ñii soo ko mayee tey nga ne nangu naa bàyyi naa loolu itam mat naa gëstuwaat bu ñu xamee nag ne Sëriñ Tuubaa mi ñu wax ne moo ko bind façon na ci sëyëb diw ak diw Sëriñ Tuubaa du làmbatu lu mu wax na la waaye yomb na trop benn waay jël aw këyit rek te këyit woowu it may naa ko nekku ci faqad xataba fulaanun fulaanatan moo ca nekk waaye yaxu maye nañ ko itam nekku ci doonte buñ ne dañuy fas ab sëy doomi diw ak diw la ñuy maye buñ ñëwee te waxuñu dara it ñëpp xam nañ la leen fa indi woon waaye may nañ ko mënu caa ñàkk mooy tax buñ demee xam lu ñuy seere moo tax bokk yi këyit boobu itam mat naa xóotal bu baax a baax kenn xamul ñaata sëy lañ ci maye kenn ko jàng rek moom itam njàngam ngunum ndànk ne baax na déedéet nañ bàyyi walla xel kuñ mayeloo soxna laaj yi am na ay barab yu fasanti ko yuñ ko bind taf ko fa fi mu toll nii yàlla na yàlla fay mooy ki ñuy maye kan moo ko xam kooku ne maa ko xam loo bokk ak moom maay baayam yaa ko jur mu ne maa ko jur ñu ne ndax moom moo ko jur ñu ne moom moo ko jur ñu ne ko ndax tollut fenn fi mu ne nii mu ne mu ne déedéet su boobaa ñii laaj seen jaan wàcc na ndax alal li kenn nekku ci mu ne déedéet su boobaa itam seen jaan wàcc na ñoom moom mi ko xam ma wax fasalu ahla dikr in kuntum la taalamun bil bayinati wa zubur ndax kenn yoru ko woon déedéet walla waaw su dee waaw ba mu tàggoog moom léegi ñaata la ba mu faatoog léegi ñaata la bu dee ku tukki ba mu tukkee léegi ñaata la ndax ñu ngi koy dégg ndax dégguñu ko loolu lépp am na sa atab sariya ndax daa réer bu réeree am na ab su fekkee dafa yàgg dong te amu ko këyit moo ko fa bàyyi loolu am na waxe moom waaye loolu lépp kii maye da ko war laaj ba mu leer nañ la ca dolli ko mooy ndax nangu nañu maye ko waaw wala déet moom su doon loolu du ñëw yaakaar naa su fekkee nanguwut moom jërutoon ñëw moom waaye li ci ëpp waaw lay wax nu mu nangoo loolu itam sharia daf ci at su fekkee gone gu musa dem fenn la xamagul luy sëy mën naa am kersa waaye du gone léegi yi nga xam ne dañuy jiital benn waay boo xam ne kenn xamul fu mu jóge
ne kii laa sentir bokk yi sensation day jeex du yàgg. sentir mooy jamono bi ngay naan ataaya mu tàng jër boo nee tekk mu sedda loolu du dara mooy sensation sentir naa ko. wala kii rek laa gis fi mu nekk moom nga gis fi mu nekk wax nga dëgg bu fa nekkul nag man nga gis keneen. wala dañoo yàgg a génn fu ngeen génn jëm moom lay génnal. day na xaw seen koo xam ne njiit la ci barabu diine daa am ku ñu fay maye duñ ko mayee ci jàkka ji ba noppi ñu dugg këram mu duñu nuyoo ak waa këram bi mu waxee kenn ku nekk li mu doon ci moom li muy liggéeyee ak ni mu koy liggéeyee ak moom daal di teg loxoom ci mbaggum benn xale bu góor daal di ne kii moo tudd nangam sama doom ji baax la mooy doxaan sama doom ñu ne ko mu defee ne daa wax lu doy waar mu bëgg ko rafetal daal ne mooy génn ak sama doom ji tudd nangam ñu ne ko sëñ bi génn jëm fan ak génn defi la mu ne daal mooy génn ak moom dañ lay indi ne moom lay génnal bañ da lay génn yàgg na waaye war na laaj ba xam fañ leen génn fu ñu jëm ak kooku ba lañ ko may itam dafa war a am fu lislaam wax nañ fa jaar ak ñoom ñaar ñooñu ba xam ñaata soxna la yore ñaata soxna ci fiq bii ñu nekk ku ëpp la ñeenti soxna dee su ko may loolu moom siiw na fi te moom lañ jàpp laaj yooyu yépp dañ koo laaj ba noppi ma delluwaat ci bu ñuy fas ñu wax ca kaw ñu dégg ne diw la ñuy may diw su fekkee jaari ci yaari turé doy ñu ne diw mu góor mi doomi diw ak diw la diw mu jigéen mi doomi diw ak diw la dénkaan yañ fay def itam li ñuy wax xutba bi bokk yi xutba ñu ëpp ci ki ñu koy waxal mooy ko fi toog su fekkee ñaar ñi sëy la ñuy dénk dëgg-dëgg am na ñu dégg diina ñoo xam ne ñi maye dañuy toog ñu wax ak ñoom wax ku góor ki lii nga dugg tey yan bi nu mu toll wax ku jigéen ki engagement bi nga jël bàyyi seen kër war a ànd ak waa ji fu ko neex mu yóbbu la fa fi mu toll waaye loolu jamono bañ koy wax muy bu sëy yi dikkee loolu ab cérémonie rek la amul benn sens toog fa di sant yaayu ko jigéen ke di sant wujj ya di sant dëkkandoo yi itam di sant nga dégg ku góor ko naan diw mi da li ma xam ci moom mun maa wax lépp yow loo jotee moom bay xam ci moom loo mënta wax ci mbooloo mi daal ne nii mu nekkee woon fii su ko nekkee fu mu mën a dem dana fa mën a nekk lu ci sa yoon kon ñu dolli suwaat xel yi xam ne ab sëy du ay caaxaan du bànneex kese du ay accord yoo xam ne saa bu la neexee lonk signé ko bu la neexee signer ci ko luñ ci ragalante it bay def ñoo xam yu ni toll ba lenn ci waroom xam-xam yi bëgg cee weranteeg yeneen i waroom yi xam li ñuy tuddee waroom yi xam-xam liggéeyu seytaan la ku bëgg a takk ñaareel na dem ne dama bëgg a takk ñaareel dem ci waa këram wax leen ba noppi door koo jër ci mbedd mi suñu nangoo baax na suñu nangu wut bu fekkee aw fiitam may na ko mu xam ne santaane suñu borom lay dox mu wéy ca moo ne am na jigéen ñoo xam ne dañ naan seen borom kër loolu ne nangul mën naa la ko nangul ba mu des takk ñaareel duutuma laaj ar booy ñëw duutuma laaj foo jëm waaye takk moom du ci bokk waaw xanaa kon bu waa ji génnee mu génn ah kay gannaaw moo ko moom banaa ko demal léegi fa neex demal xanaa moom bu waa ji demee bu ko gisut dem moom itam saña dem déedéet moo tax modernité ak nangam xew na ak nangam moo nekk tendance ak nangam moo nekk mode ab jullit waru caa tënku ab jullit mbiram mépp daf ko war a tënk ci lu muy dugg mu fas mu am ca yéene ci mooy lan lam ca nam ma def yàlla tax bu ko ci yàlla joxee njaboot mu fas yéene teg leen ci salaatal mustaqim am ca yéene te dox jëm ca
am yéene bokk ci ñiy gën a ñiy fexe ba xeetu yonent bi gën a bari sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñi fi bàyyi nit itam bokk ci ñi fi bàyyi nit mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo ne ci adduna bi te duñ takk lu dul seen soxna daanaka ci mbedd mi la ñuy fanaan di raasaatu ndax lenn moom kenn mooy pas-pas képp bu nit am diggante nag suñu borom la war a yam ni yàlla moom kenn lay doon ba faaw moom waaye yeneen yi ci des yépp yàlla nit la ko fi andil jigéen ñi góor ñi ñoo tax ñu andi leen fi Sëñ Fallilu Mbàkke daa am ko ne ko diw dafa bëgg jigéen lool mu ne ko loolu yàqut góor ndax góor jigéen rek la war a bëgg ndax moom rek a fi nekk moom li si xumb góor ak jigéen dong nga fi nekk kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musul ñu ci modernité lu ñëw ñu daal di cay bokk lu ñëw nga bokk ci nag bokk yi Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne nit dafa war a yor ji koy ëkk parce que lu mu yor su dëgëree dafa war a yor ji koy ëkk lu ngelaw bari mën naa fàkk la ko wër ba mu set bicc doon kekk waaye fa la ko ngelaw lay bàyyi te bañ a yor ji koy xob ngelaw su ñëw mën na ko yóbbaale ngelaw mën na ko dugal ci pax moo xam ne ngelaw ma ko fa dugal mënu ko caa génne te moom itam mënu fa génne yaxfirullahu lana wa abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen lakum wa li